salaam gars yi bëgg ñëpp cher ñëpp gars yi di ñaanal jàmm ñëpp di sàkku si yéen it ngeen ñaanal ñu jàmm respect gars yi much love tey Walfadjri sitting bi ñu mujjoon bu ñu bëggoon amal mujjul antu mais n'empêche def nañ conférence de presse boo xamante ni PDG directeur ba ci employé ku ci nekk jël nga kàddu ainsi que yenn ñi nga xamante ni ñëw nañ fa apporter seen soutien ak groupe yi comme ku ci mel ni Guy Marius Sagna seen nañ ko fa tey Cheikh Niass jël na kàddu moom wax li nga xamante ni moo ko métti moo ko nakar par rapport ak décision bi nga xamante ni autorité yi jël nañ ko ngir suspendre momentanément li nga xamante ni mooy signalu Walf tey boo xoolee Cheikh ñi muy waxee nga xam ni il en a marre ci Walfadjri li nga xamante ni mu ngi koy subir ñu ngi koy teg seen i kaw daanaka boo déggee kàddu gi dafa mel ni Cheikh gatsa la nar a wooteeg suñu autorité yi suñu autorités yi quoi idem bi tey boo ko déggu aussi ni mu doon waxee tey ndeysaan mel ni sax kuy demander clémence ki nga xamante ni mooy le président Macky Sall pour mu xool doxalin bi nga xamante ni ñu ngi koy doxalee par rapport ak groupe bi di Walfadjri ñaawlu na tamit li nga xamante ni mooy taxawaay bi nga xamante ni yeneen maison de presse yi am nañ ko par rapport ak xeex bi nga xamante ni Walfadjri bu ngi koy xeex boobu ba léegi maanaam daal gisul sentirul yeneen télé yi yeneen maison de presse yi ci xeex bi nga xamante ni wala boobu injustice bi nga xamante ni Walfadjri jàpp nañu ñu ngi leen koy teg ci santiru ci seen yeneen naataango yi quoi tey daanaka boo dégloo Cheikh Niass en passant par Biteye ñëw ci ki nga xamante ni mooy Moustapha Diop le directeur général dafa mel ni seen i discours si lu ñu ko accès mooy ni ko Walfadjri daal moom mooy Walfadjri ak yeneen télé yi dafa mel ni ku ma am ndey la ak ku ma amul ndey mu nekk loo xamante ni ñoom employé ba ci directeur yi ba ci PDG ñu ngi koy ñaawlu di sax autorité yi ñu xoolaat seen i doxalin par rapport ak Walfadjri bi tey wax na ko mu ngi naan président Macky Sall bi ngay yootu guur Walfadjri bi nekkoon sa wet di xeex nekkoon ci wetu askan wi di xeex boobu la Walfadjri moo fi nekk ba léegi di xeex ci wetu askan wi te suba itamit boobu la Walfadjri moo fi nekk di xeex pour askan wi xam nga Walfadjri dañoo am ligne éditoriale boo xamante ni boo amul benn compréhension bi wala boo kiiwul tuuti rek da ngay naan dafay contre pouvoir alors que tel n'est pas le cas Walfadjri moom yàlla xam na ni yàlla seede na ni saa su ne il est toujours du côté du peuple moo tax ku ñëw rek yow da ngay foog ni Walfadjri daf la contre wala boog daf lay contrer ci lu bëri quoi alors que tel n'est pas le cas en tout cas la majeure partie ñi nga xamante ni doon nañ suivre point de presse wala conférence de presse bi tey boo xoolee à travers les commentaires ñu ngi nakarlu li nga xamante ni teg nañ ko Walfadjri en attendant ñu xam décision bi fu muy mujjee gars yi one love yàlla na jàmm